أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بokki noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci ngeen ñaanal nu ko di ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq bool nit defal ndimbal bokki nu dikkaat ak yéen ci xadis bis bi mu di xadisul yawmi comme ni na ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen an abi xiraasin xadrad ibni abi xadradin al aslami wa yuqaalu aslami saxaabi radiyallahu anhu annahu samica annabiy sallallahu alayhi wa sallam yaqul man hajara axaahu sanatan fa huwa ka safki dami rawaahu abu daawud abu xiraasin xadrad ibni abi xadradin al aslami ñu wax ne asulami assaxaabi yàlla na yàlla dolli ko ngaram wax ne dégg na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama yaqul yonent bi di wax ne man hajara axaahu koo xam ne dafa gàddaay mbokkam mooy bàyyi ko mere ko dogonteeg moom sanatan lu toll ci at fa huwa ne kookee nga xam ne def na loolee bàyyi na mbokkam moomee ci ak meronte tongu ko lu toll ci diirub at nee na kookee kat kasaf ki dami yi mi ngi mel ni ki ku tuur dereeti mbokkam moom bokki xaddis bi dañ koy fàttaliwaat ngir li nekk ci tongonte muy bàyyante te loolu dafay faral di am ci ay nit bala am na ñoo xam ne dañuy wax ne sax dogoona ma ak moom àdduna ak àllaaxira ngir bàyyanteeg moom te amaana la tax ñuy wax loole sax ajuwul ca la tax ñu war a bàyyi nit wala la tax ñu war a tongu nit muy sharia waaw amaana mbiri àdduna rek mooy tax nga gis koo xam ne ab jullit la taxaw wax mbokkum jullitam ne bàyyi naa ko àdduna ak àllaaxira wala wax ne dogoona ak moom mooy yas billah loolee nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallama wax na ne ku ko def mel nga ne ku tuur dereetam kon loola mbugal ak yar daf see aju yellul benn yoon ab jullit di bàyyee mbokkum jullitam noonu ci lu ajuwul ci sharia nga xam ne boo mën na koy tong ba muy dil siwaat ci yoon wa nga xam ne moom la yàlla gërëm ay am maanaam mbiri àdduna yi nga xam ne àdduna yi kese la tax nga ci bàyyi nit ba tax ngay wax ne bàyyi naa ko àdduna ak àllaaxira loolee yellul ci benn jullit mu di ko def meroog moom bàyyante moom carrément loola yellul ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama jàngaloon na ci xadis ne dëgganul ab jullit di bàyyi mbokkum jullitam lu meronteeg moom tongonteeg moom lu ëpp ñetti fan kon nag rawat na lu toll ci at wala sax diirub dund gu jeex ayas billah yàlla ñu yàlla defal tawfiq yàlla ñu yàlla musal ci loolee te dimbali ñu in uridu al islah ma stata'tu ma tawfiqi illa billah wasalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh